الله القائل يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته والإمام راع ومسؤول عن رعيته اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد bokki ginnaaw bu ñu sant yàlla subhanahu wa taala ci xéewal yu bari yi mu dëkk di ñu ko defal di ñaanal xéewal ak mucc suñu sang Muhammad alayhi salaam ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq te di leen baal di ñaan yàlla yàlla nañu yàlla boole jikko di ñaan yàlla doole di jàmm tasaare ko ci réew mi waaye tasaare ko itam ci réewu jullit yëpp ñuy dund ci jamono joo xam ni dinaa faral di déglu benn journaliste ci benn ci rajo yi mu naan fan la ñu jëm tey fu ñu jëmati tey fu ñu jëmati muy nag damay laaj doomu loolu la koy jeexal tey fu ñu jëmati damay laaj doomu maanaam bu defee revue de presse bopp revue de presse jeex baat boobu la koy jeexale tey fu ñu jëmati damay laaj doomu na waaye man it maa ngi naan fan la ñu jëm fan la suñu réew ñu jëm fan la àdduna si jëm damay laaj rek ndax réew mi comme ni mu may woon ci benn xutba jaxasoo na jaxasoo boo xam ni kenn ci ñun waru cee génne bopp ndax asaakitu anil xaqi nga gis dëgg noppi ca dina di rien consent maanaam dara di xew ci sa wet nga noppi ca saxal nga loolu d'accord nga ci loolu ànd nga ci loolu te mel na ni réew mi ni muy dundee dafa mel ni dañ cee ànd moo tax ñun ñëpp l'islam ñi ngi ñuy interpellé maanaam ñi ngi ñuy woo dina wax ne kenn ku nekk ci ab sàmm la kullukum raa kenn ku nekk ci ñun sàmm la ak kullukum boobu génnewul kenn mu nekk nag kullukum mas'ulun an ra'iyati képp kenn ci yéen ëllëg yàlla dina ko taxawal laaj ko la mu ko doon sàmmloo lu mu ci def ku nekk bu ñu xool réew mi démb xool ko tey xëy na sama classe bi ñun xale yu ndaw yi xëy na xamuñu démb waaye ku xool réew mi ni mu meloon démb nga xool ko ni mu mel tey am na aaya boo xam ne boo ko jëlee dangay naan aaya bi daal sadaqallahu al-azim wa daraba allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah fa adaqaha allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un yàlla ne maa ngi leen di jox ni exemple maa ngi leen di jox misaal benn dëkk ngi nii xare tamit wax benn dëkk ngi nii boo xam ne dafa amoon sécurité amuk dal jàmm nekk fa réew moo xamante ni nii ay wërsëgam daf ko daan dicté fu nekk ba mbaa foofu yi dul lekk sax ñun dañu doon yëg nii réew mi neex na parce que waxuma la ñamu mbaam bu ñuy denc ci kër waaye dañuy denc ci kër gi yi génn ci mbedd bi ndax lekk bu bari
xale yi daan am njogonal yi daan am boolu gan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan yàlla dafa noonu wërsëg dañuy xéewal guy jóge fu nekk ñu daan lekk pour defar suñu yaram léegi dañuy lekk ngir feesal suñu biir dañu daan lekk ngir defar suñu yaram nga xam ne lekk bu baax la ñu daan lekk bu sell waaye léegi na biir bi fees dong la ñuy wax yàlla nee na maa ngi leen di jox misaal dëkk boobule xaryatan kaanat aaminatan mutma'inna dafa amoon sécurité ba pare réew mi dal mi tekk coow amul xuloo amul xasante amul saagante amul waxante lu ñaaw amul waaye nag fa kafar bi an'amillah réew moomu dem ba yàgg rek mu daal di weddi xéewalu yàlla maanaam la ko waroon ci xéewal yooyu ko yàlla yi indil ci delloo yàlla njukkal sant ko gërëm ko la mu war a def ngir yëgal yàlla ne ko yëg naa li nga ma defal dara defu ci dara fa kafara bi an'amillah waaye yàlla nee na ba loolu amee rek fa azaaqa allahu libaasa al-juu'i wal xawf yàlla solo ñu ñun ñëpp yëre tiim ak xiif kenn ku nekk ci ñun tiitaanga ngay dëkkee xiif ngay yendoo moom ngay fanaan ñetti plat ci kër ñu néew ko dese lekk ba muy des ba ngay yóbbu ca siwa boobule ñu néew koy def léegi ba sax ñoom ñi nga xam ne dañuy soxla desit yooyu ne dañuy bindu naan sama dañuy indi ñooy indi seen siwa si bopp ñu la tegal ma ko fii pour kenn kër bi tëdd fa azaaqa allahu libaasa al-juu'i wal xawf yàlla ne na réew moomule ginnaaw bu ko wërsëgam ak xéewalam daal nit ci fu nekk ba ñu weddee yàlla ñàkk a mel nañu war a mel ñàkk a def la ñu war a def yàlla solal leen yëre xiif ak tiit foo leen fekk ñu ngi tiit ci seen bopp tiit ci seen njaboot tiit ci seen ëllëg tiit ci seen avenir waaye ñu boole ko nag ak xiif kenn lekkatul ba doyal kenn lekkatul lu baax luy defar saw yaram waaye da ngay lekk rek ngir am loo dëgërloo ba mën a taxaw jaamu yàlla war a mën a génn dem liggéey yàlla nee na lii lépp ba mu la ko defee nag bi maa kaanu yasna'uun yéen a ko def la ngeen doon def laa leen fay ok moo tax baat boobu ma laajoon tey fu ñu jëm tey fu ñu jëmati ku nekk war na ko laaj réew mi àdduna si fan la jëm fan la jëm ñaar moom la yonent saa salaam wax ni suñu jubalee baaxal lépp jub baax bu ñu dëngalee yàq lépp yàqu lépp dëng sinfaani min ummati ida saluha saluha annaas wa ida fasada fasada annaas ñaari xeet a ngi ñëw ci sama xeet bu ñu jubalee baax yiw lépp jub lépp baax lépp yiw waaye bu ñu dëngalee yàq lépp yàq ñu ne ko ñaan ñan la mu ne al umaraa wal fuqahaa njiitu adduna yi ak njiitu diine yi al umaraa wal fuqahaa yàlla nee na ci ñoom ñaar la adduna yi jage bu ñu jagalee lépp jag bu ñu jagalul lépp yàq réew mi fii mu toll ñaar ñooñu am nañ ci responsabilité al umaraa wal fuqahaa al ulamaa umanaa rasul warasatul anbiya yéen sa day wax ni borom xam-xam yi ñoo fi wuutu yonent yi waaye ci chartu maa lam yuxaalitu as-sultaan wa yudaaxilu dunya fi léegi borom xam-xam yi xam-xamu diini muy kilifa yi diini
ak ñi ñuy séentu ci ñoom ñi ñuy ubbeel ci wàllu xam-xamu diine lan mooy xalaatu yàlla ak lan mooy gisinu yàlla ak lan la yàlla santaane ci nangam ak nangam mu ne ñooña dee leen di déglu ndax ñoo fi wuutu yeneen kii fi ne ñaari yi newul ci ñoom ñaaree yàlla bu ñu jaxasoowul ak buur dugganteeg àdduna fi léegi jaxasoowuñu ak buur fi léegi duggantewuñu ak àdduna ba àdduna yi def leen borom xam-xam yooyu leen borom xam-xamu diine yooyu leen na ngeen leen di jox seen nopp di leen jóg waaye bu ñaari amul wa ida xaalatu dunya ida xaalatu sultaan wa daaxatu dunya faxdaruhum bu ñu demee nag ba ñoom borom xam-xam yooyu leen jaxasoo ak buur du dugganteeg àdduna moytu leen parce que dootuñu leen waxati ñu leen di jëm moo tax yàlla subhanahu wa taala Daawuda mi nga xam ni moo njëkk a boole ñaar ñooñu yàlla wax ne bu ñu jagee lépp jag yonent yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam bu muy nekk yeneen dafa boole yeneen ak nguur man dafa yore lu ñuy wax wàllu diine ak wàllu àdduna moom yonent yàlla Daawuda mooy yeneen bi njëkk a boole ñaar yooyu doomam ñëw wuutu ko ci muy Suleymaan moo tax yàlla subhanahu wa taala joxoon boobu mu joxoon Daawuda ci wax ak moom mi ngi waxaale ak képp koo xam ne kilifa diine nga wala nga nekk kilifa àdduna parce que moom yonent yàlla Daawuda dafa boole woon ñaari lu ñuy wax temporel ak lan spirituel leen la boole woon yaa ne ko yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ard yow laa fi teg nga wuutu ma ci kaw suuf kilifa àdduna ak kilifa diine représentant wu yàlla lañu ci kaw suuf kenn ku nekk yàlla moo la jox cër boobu mu la jox ngir nga nekkal ko ci kaw suuf doxalal ko li mu bëgg nga doxal ko ci kaw suuf inna ja'alnaaka xalifatan fil ard kon nag fahkum bayna annaasi bil haqq yow Daawuda li ma lay digal di la ko sant mooy nit ñi bu ñu ñëwee ci sa kanam na nga leen di àtt ci dëgg fahkum bayna annaasi bil haqq borom xam-xamu diine nga xam ni wa in talwu aw tu'ridu ñu si bari ci ñoom loolu mooy seen melokaan bëgg teraangay àdduna dina tax ñuy lem aay ak di ko taawil ngir kontaanloo nit wala ngir merloo nit borom xam-xam bu jaxasoo àdduna jiital ko mu jaxasoo buur la muy firee aay yi moom la yàlla tere wa in talwu aw tu'ridu fa inna allaha kaana bimaa ta'maluuna xabiira soo lemee aay yàlla yi taawil ko ngir mu dëppoo ak bànneexu benn waay boo xam ne jox na la am na lu ngeen séq yàlla nee na xamal ne yàlla ngi lay xaar yaa Daawuda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ard kon fahkum bayna annaasi bil haqq nit ñi nga leen di àtte ci dëgg moo xam ci wàllu diine la moo xam ci wàllu àdduna la parce que yow da ngaa boole ñaar yëpp wala tattabi'ul hawa Daawuda naan leen moytuloo ba topp sa bànneex wala tattabi'il hawa góorgóorlu ba bul topp say bëgg-bëgg bopp mooy al hawa bànneexu biir suñu attekat yi loolu mooy seen problème yattabi'una al hawa seen bànneex la ñuy topp ci li ñuy def suñuy tëral ay loi dinañu fexe ba dugal ci ay temlangal yoo xamante ni même ab virgule même benn virgule léegi ñu mën a ko dugal ci benn place boo xam ni virgule boobu bu newoon point du leen arrangé mais bu nekkee virgule dinañuy fexe ba ëllëg ñu mën a sukkandiku ci article boobu leen dugal ci lu ñu bëgg a dugal ñoo koy tey topp seen bànneex léeg-léeg topp bànneexu nit dina tax nga lem aay lem article yi lem alinéa yi fan yi dañoo sonn ci loolu article tel alinéa tel article tel alinéa tel kenn ku nekk di wax ñi contre
yooyu maanaam article yooyu nañu jëfandikoo article alléluia mais ñi nga xam ne ñu bëgg a saxal ñun article alléluia ci fu ñu jëm li war a régulariser suñu dund bu ñu demee ba moom mooy rëng-rëng suñu dund du ma sa jag du ma sa taxaw te constitution bi nga xam ne ay loi ak règlement moo ko tënk moo war a régulariser suñu dund ba kenn ku nekk xam fa sa tax mais boo demee ba wóolutuloo ko sa dara leeratul su boobaa am nga problème wala tattabi'ul hawa kon yow daa woon moo xam da ngaa toll ci waxtu war a àtte ci wàllu àdduna wala da ngaa war a toll ci waxtu war a àtte ci wàllu diine góorgóorlu bu la sa bànneex jiital fa yudillaka an sabilillah soo sàgganee ba sa bànneex jiital la dalay teggi ci yoonu yàlla wi mu bëgg nga teg te loolu moo ñu dal bu ñu toppee suñuy bànneex rek la lépp jaxasoo ba ñuy dund problème yi nga xam ne moom la ñuy dund te mënoon naa ñàkk